dafa dem ci njabarkat dal di liggéey lu xaritam bi nga xamante si ni jàppoon na ni seen diggante dara mënu ko dal di yàq waa dëkk bi nawoon lool seenub ànd depuis ba ñu nekkee ay xale ñooy ànd fonkante lool bëggante lool mais nag gannaaw ba nga xamante si ni buuru dëkk bi dal di nay takk xaritam mu dal di nekk ca pale ba moom nag xolam dal di commencé iñaan mu dal di dem ci njabarkat maanaam benn maire boo xamante si ni ab njabarkat la woon mu dal di koy liggéeyal xaritam bi ba mu dal di soppaliku aw jën. tey jii histoire bi ñu leen indil histoire la boo xamante si ni mënees na cee jàngatee lu bëri waaye tamit mënees na cee bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar comme niñ koy baaxoo defee di leen indil ci ay histoire yu am solo ci seen bii nii tey jii nag ñu indil leen benn histoire boo xamante si nii képp ko am sa xarit wala maanaam képp koo xamante si nii sa àndandoo la te naw nga ko te yéen ñaar seen diggante jàmm rek a ci xew war ngaa bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante si nii moom mooy histoire bi ci sama xalaat bu gàtt ndax dina la indil ay njariñ yu bëree bëri balay loolu nag su fekkente si ni abonné go maa ngi sàkku ci yow nga daal di abonné soo abonné ba noppi am na benn cloche buy génn ci wet gi nga daal di koy bës laal bi ci kaw muy tudd leen notification loolu mën na laa dimbali ba buñ defee suñu histoire nga daal di bokk ci ñi nga xamante si di yéen a koy daal di njëkk a jot. ci benn village ci Afrique dafa amoon ñaari xale yu jigéen yu fa dëkkoon kenn ki doon wuyoo ci turu Ami keneen ki doon wuyoo ci turu Awa ak Ami nag nekkoon ay xarit yoo xamante si ni yu fonkante la woon waaye tamit bëggante woon lool waa dëkk bi ñeewoon seenub ànd lool waaye tamit daal di ko woon rafet lool parce que ñoom ñaar depuis ba ñu nekkee ay xale ñi ngi daal di ànd benn problème musta am seen diggante waaye nag li fa amoon rek mooy jàmm waaye tamit ak dimbalante bu baax a baax ba waa dëkk bi ñu bëree bëri jàppoon ni àdduna lu mu neex waaye tamit ak lu mu métti du tax ñaar ñi seenub diggante daal di yàqu dëkk bi nag dañoo amoon lenn loo xamante ni dana naan ko amal chaque at muy benn feet googu nag feetu dëkk bi la woon chaque année dana naan ko amal ren nag daal di ñëw ñu daal di fas yéene nekk nag di ko daal di préparé ndax ñoom kat mooy feet gi nga xamante si ni moo gën a mag ci dëkk ba dañ ko daal di fonk lool buur bi dafay daal di teew ñëpp fay teew kilifay dëkk bi borom xam-xam yi ak ñi nga xamante si ni ñoom ñooy waa dëkk bi ñëw ngir daal di assister bis boobu noonu bi loolu amee nag ñii di préparer lekk yi ñii di nekk di fecc yi ànd ak mbégte lool buur bi nag moom mi ngi toog ak yeneen invité yi waaye tamit ak yeneen borom xam-xam yi toog noonu buur bi nag di observer di xool li nga xamante si ni mooy xew ci feet gi ànd ak mbégte lool kontaan lool tamit bi mu nekkee nag di xool noonu di xool ñi nga xamante si ni ñooy fecc ak ñi nga xamante si ni ñooy préparé lekk yi ci la daal di gisee benn ndaw su doon wuyoo ci turu Ami mooy mi nga xamante si ni moom lañ leen tuddaloon ci commencement vidéo bi mu ko daal di gisee nag mi ngi ko gis mu taaru lool rafet lool waaye tamit ànd ak ree ju neex lool moom mi nga xamante si nag moom mooy buur bi xool boobu mu koy daal di xool di wéy di ko xool ci la daal di gisee ak mbëggeel goo xamante si ni daal dinay jugee ci moom dem ci ki nga xamante si ni moom mooy Ami moom buur bi nag dafa nekkoon koo xamante si nii donte xale la woon du woon mag lool parce que dafa daal di teel a dond li nga xamante si ni moom mooy nguur gi ci baayam bi mu daal di xamee loolu nag xam ne ak mbëggeel daal dina jóge ci moom jëm ci ki nga xamante si ni moom mooy Ami xelam dafa daal di xalaat ni waa dëkk bi am nañ respect ci moom wurta nekk di wëyal di def yenn yi kon rek dafay daal di jublu ci mbir moomu ngir daal di fexee jël Ami mu daal di nekk soxnaam buur bi nag respect gi nga xamante si ni waa dëkk bi amoon nañ ko ci moom moo waraloon lépp loo xamante si ni bëggoon na ko ci dëkk bi rek mën naa bañ a nekk loo xamante ni lu koy jafe la ci la daal di woowee ki nga xamante si ni moom mooy Ami daal di waxtaan ak moom bi mu waxtaanee ak moom nag ngir daal di koy jël soxna après daal di dem ci kilifaam ñu daal di jàpp bis ñu daal di koy may ki nga xamante si ni moom mooy Ami nag jour bi ñu ko mayee buur bi jour boobu di jour xew bi ñëpp kontaanoon lool àndoon ak mbégte lool xaritam bi nga xamante si ni moom mooy Awa moom tamit mi ngi kontaanoon lool amoon mbégte waaye nag xelam commencé naa am tuuti ak jaxasoo maanaam mi ngi xalaat kani ki nga xamante si ni moom mooy xaritam bi nga xamante si ni ñoom ñaar ñoo yàgg ànd ba ñu nekkee xale ba léegi ñooy ànd tey ji pourquoi mu daal di am li nga xamante si ni moom mooy lii buur bi ñëw daal di koy takk ci lu yomb li wala man buur bi damaa bàyyiwul xel waaye nag mu ni loolu daal du dara daal di continuer nekk ci fête bi ànd ak mbégte kontaan lool ba ni nga xamante si ni noonu la daal di fête gi jàllee muy jour bi nga xamante si ni moom lañ daal di takk Ami biñ ko daal di takkee bu daal di dem ca palais ba ñu koy toppatoo bu baax muy sàncee ki nga xamante si ni moom mooy buur bi tamit
di ko toppatoo bu baax a baax moom mi nga xamante si nag moom mooy xaritam bi foofu nag iñaan daal dina koy commencé dugg muy awa nag iñaan daal di commencé dugg jëm ci ki nga xamante si nii moom mooy ami ndax moom kat mi ngi naan ami li mu daal di am nii normalement waroon naa kaa mën a am lan la buur bi gis si moom ba tax man mii mu daal di ma fay bàyyi te daal di wër may jël daal di dem jël ki nga xamante si nii moom mooy ami ngir mu daal di nekk soxnaam. ci noonu bés yi di dem weer yi di dem moom nag ba tey mi ngi ñee ki nga xamante si nii moom mooy ami ci li mu daal di am waaye tamit mi ngi ànd ak soxor ci xolam ndax kat doonte xaritam la woon bëggoon na ko lool mais li nga xamante si nii moom la daal di am daf koo daal di ñee ba tax ak iñaan daal di dugg ci xolam bi loolu amee nag toog nañ lu yàgg moom mi nga xamante si nii moom mooy ami daal di ni xaritam bi kat namm naa ko lool kon nag war na maa jóg ngir daal di dem daal di koy seeti ci la jógee ci palais bi dem ci kër xaritam boobu noonu di awa daal di koy seeti bi mu demee ñoom ñaar ñu toog di waxtaan mu koy wax ni ko yow da ngaa war ni ñëw ci palais bi man kat yow yaay sama xarit saa yoo xamante si nii gëj naa laa gis rek damay daal di weet war ngay ñëw ci palais bi di ma bàyyi xel waaye nag ami wax jooju nga xamante si daal dina koy wax téewul ki nga xamante si nii moom mooy awa xol bi di xaw a am lu muy yëg mu xaw a muuñ tuuti rek daal di xaw a kontaan ni ko waaw xam naa ni incha allah dinaa la seet si daal di koy wax comme kaddu yooyu nga xamante si nii day wane kaddu yi maa ngi lay wan ni maanaam dama laa bëgg waaye nag am na leen loo xamante si nii mi ngi feeñ ci sama xol ci noonu nag ba ñu waxtaanee ba pare ami daal di delluwaat ca palais ba moom nag mu daal di toogaat wéet moom awa commencé nekk di xalaat nag xool yére yi nga xamante si nii moom la ami sol sànce gi mu sànce fonk gi nga xamante si nii fonk nañ ko waaye toppatoo gi nga xamante si nii ñu ngi ko koy daal di toppatoo ci noonu nag ci la daal di xel mi commencé nekk di xalaat yu ñaaw yu ne jëm ci ki nga xamante si nii moom mooy awa benn jour nag mu toog noonu di xalaat ba mu yàgg rek xelam daal di koy jox daan ni moom diggoon na bu yàgg mag ñi daan tere benn àll boo xamante si nii ci dëkk bi la nekkoon àll bu lëndëm lool àll bu doy waar lool ñuy wax ni am na benn maire boo xamante si ni daal di woon na fay nekk maire bi nag moom lépp loo xamante si ni bëgg nga ko rek nit ki lépp lu mu bëgg moom mën na ko daal di def maanaam maire bu doyoon waar la ci noonu nag xel mi daal di commencé xalaat ka ni man pourquoi pas ma dem foofu noonu te awa moom xam na ni bu baax waa dëkk bi dañuy tere ku dem foofu parce que àll bu doy waar la woon fa la maire ba nekk nag maire boobu nag xam-xam bi mu amoon moo tax kenn mënulu ko woon dara ci noonu nag mu daal di jël décision ay guddi yooyu mu fas yéene dem ngir daal di wëri ji maire boobu noonu ngir daal di mën a dajeeg moom bi muy dem dox ci àll bi mi ngi gis àll bi lëndëm ciriis jinne yi mi ngi gis ay rab yu ne façon yuux ba ne mi ngi koy dégg waaye moom xolam bi mu daal di àndal muy mer gi nga xamante si ni mer na ko ngir daal di iñaane ki nga xamante si ni moom mooy ami la mu daal di am ci loolu nag tiwul rek mu continuer donte amoon na ak ragal tuuti waaye tiwul mu continuer rek di dox ci noonu ci la daal di gisee benn taal buy tàkk am benn nit bu fa daal di toog bi mu demee ba jub ko daal di gis ni ab benn maire moo fa daal di toog bi ko maire bi gisee rek daal di koy gëdd daal di koy wax ni ko yow lan ngay def fii ci àll bi mu ko gëddee nag moom mi nga xamante si nii moom mooy awa xawoon na tiit waaye nag teewul mi ngi daal di ànd di wane ni am na lu mu daal di bëgg a waxtaan ak maire bi ci noonu nag ñoom ñaar ñu continuer di waxtaan mu expliquer li nga xamante si nii moom moo daal di xew lépp dama bëgg sama xarit bi nga xamante si nii ñu ñaar ba ñu nekkee ay xale ba léegi ñu ñaari ànd tey ji mu dem bàyyi ma daal di dem ca buur bi daal di koy takk tey ji am na loo xamante si ni man mënu ma koo am kon nag dama bëgg mu daal di fay jóge maanaam nga fexeel ma ba kenn du ko gisati ci noonu nag maire bi ni ko ba xam nga li ngay def bu baax a baax parce que lii kat mbir mu doy waar la te lu nekk mën na la cee daal di fekk moom nag mu daal di topp xolam rek daal ni man daal defal ma rek li ma daal di bëgg ci noonu maire bi daal di koy jox benn bouteille boo xamante si ni lu verte moo ci daal di nekk bouteille bi nga xamante si nag moom la ko daal di jox ni ko fexeel nga daal di koy def ci naan bi nga xamante si nii moom lay daal di naan maanaam ci loo xamante si nii dina ko daal di naan su xësee ba naan ko rek dina daal di soppaliku aw jën donte nag jox na ko mu ngi wéy di dem xolam mi ngi xalaat ka ni kii sama xarit la de ba ñu daal di nekkee xale ba léegi ñooy ànd lan moo tax man naar koo def jëf ji waaye rek iñaan gi mu iñaan rek yóbbee ko rek mu ni man daal naa ko def bi ñu demaatee toogaat du yàgg ay jamono yàgg ki nga xamante si nag moom mooy xaritam boobu noonu di ami moom mi nekk ca pale ba di soxna si buur bi daal di ñëwaat daal di koy seet si waat ni ko yow de waxoon naa la nga ñëw fa di ma seet mais yow ba tey nii gis naa ni seet si woo ma teewul rek mu daal di mooñ ni ko xëy nga rek yitte yéeg yu mel noonu expliqué ko léegi nag mu ne ko rek tey moom dama laa defaral benn jus bu neex maanaam benn jus boo xamante si ni moom ginnaaw da ma seet si faaw ma jox la nga daal di si naan ci noonu nag ci la daal di jëlee affaire boobu noonu
noonu nga xamante si ni moom la ko maire ba daal di joxoon nga xam ni bis bu ko naanee rek moom mi nga xamante si ni moom mooy Ami dina daal di soppali ko aw jën ci noonu mu daal di ko ciy def daal di koy jox mu daal di naan bi mu ko daal di naanee rek automatiquement mu daal di soppaliku li nga xamante si ni moom mooy aw jën bi mu soppaliku aw jën nag moom tiitoon na moom mi nga xamante si ni moom mooy Awa mu daal di koy jël nag dem ba ci biir ndox mi daal di dugg daal ni ko sama xarit nga woon de waaye maa ngi jéggalu bu baax sama xol rek laa toog ba def lii daal di koy jël dugal ko ci biir ndox mi moom mi nga xamante si ni moom mooy Awa mu nekk benn jëf ju ñaaw joo xamante si ni def na ko xaritam bi nga xamante si ni depuis ba ñu àndee nekk ay xale ba tey ñoom ñaar ñooy ànd waa dëkk bi ndawoon leen lool ci noonu nag bi ñu xëyee léegi nag buur bi daal di fekk na nag si guddi gi yëpp mi ngi daal di yónnee di wër soxnaam mi nga xamante si ni moom mooy Ami parce que dafa daal di génnoon te gisaatu ko xamul fan la daal di dugg wër na ko ba sonn ci noonu nag ki nga xamante si ni moom mooy Awa dégg na coow li dégg na waa dëkk bi ñu koy daal di wax que ni soxna buur bi di Ami dafa daal di réer kenn gisu ko moom nag teewul xam na loolu mu mel ni ku ko daal di naqaru daal di dem ca pale ba fas yéene nag remplacer ki nga xamante si ni moom mooy Ami maanaam ku nekk rek xam na ni bu fekkente si ni sa xarit gisatoo ko ngay jug ngir daal di nekk di wane ni maa ngi koy soutien kon fi mu ne daal di nekkoon war naa ko mën a taxaw di ko daal di mën a dimbaliwaat bu baax a baax ci yenn yi nga xamante si ni daan na ko def ci biir pale bi ci noonu nag muy nekk di jege buur bi di ko daal di bàyyi xel di ko jéem a dimbali mais buur bi loolu noonu lépp safu ko moom xel mi yëpp mi ngi daal di xalaat fan la soxnaam daal di war a dugg ñi nga xamante si ni ñoom la daal di yónni woon wër nañ ba sonn gisuñu ki nga xamante si ni moom mooy Ami xelu buur bi nag commencé jax so waaye teewul Awa commencé nekk di ko gën a jege di ko gën a dimbali bu baax a baax di ko fàtteloo ki nga xamante si ni moom mooy Ami waaye nag ba tey rek buur bi moom ka mu daal di bëgg rek moom mooy daal di Awa moom mooy daal di Ami te la mu jàppe woon Awa mooy que xaritu Ami la woon moo tax musta xool bët boobu daal di koy jëmale ci ki nga xamante si nii moom mooy Awa ci noonu nag am benn maire boo xamante si nii moom dafa daan nekk di dugg ci ndox mi daan def ay napp yu ndaw ndawaan noonu rek benn jour nag mu nekk di napp bi mu daal di duggee ba ci biir ndox mi ci la daal di gisee benn jën boo xamante si nii jën bu rafet la bi mu ko gisee nag moom mi ngi ko daal di xool ko nag daan ni waaw man li ma gis nii jën la wala lu mu doon parce que moom li mu daal di gis mooy que ni bët yi mu gis ci jën yi nekkul bëti koo xamante si ni bëti jën la dëgg-dëgg waaye nag moom la mu daal di gis rek mooy que ni bët yi rek am na lu mu koy daal di jox ci noonu xelam di xalaat muy xalaat ba ni kii de nduroo nag lool ki nga xamante si ni moom la buur bi di wër fan yi yëpp di soxnaam bi nga xamante si ni moom moo daal di réer di Ami buur bi nag moom toujours xelam ak xalaatam musta jug ci soxnaam soosu di Ami mi ngi koy daal di xalaat daana dem ba ci géej gi taxaw di xalaat ki nga xamante si ni moom mooy Ami waaye nag teewul Awa moom mi ngi daan taxaw ci wetam du ko jege du ko sori mukk chaque jour muy nekk ci wetam di ko jéem a fexeem ngir mu daal di fàtte kookee di Ami bu ko defee moom mu daal di koy mën a remplacer bi loolu amee nag taxul moom buur bi mës koo bàyyi xel waaye buur bi li mu daan xalaat rek mooy soxnaam soosu ndax demam gi daf ko daal di bett lool waaye tamit daal di koy jaaxaloon lool ci noonu nag ñi nga xamante si nii ñoom ñooy ay nappkat yoo xamante si nii dañoo daal di nekkoon ca dëkk ba doon daal di napp ba daal di dajewaat ak ki nga xamante si nii moom mooy Ami di jën wi nga xamante si ni moom lañ ko daal di soppali ñoom nag biñ ko daal di gisee ñun waaw jën bi moom wuute na ak jën yi nga xamante si ni moom la ñu daal di gis di ci noonu nag ñoom bi ñu daal di nappee ba dëppaat dem biñu demee ci dëkk bi di ko daal di waxaan noonu waa dëkk bi di ko waxtaanee ñoom ña nag ñu daal di wax loolu que ni jën wi ñu daal di gis si géej gi jën la woo xamante si ni jën wu wuuteeg ki nga xamante si ni jën wuuteeg jën yi nga xamante si ni ñoom ñoo daal di nekk ci géej gi waaye nag tiwul rek muy demee noonu rek ñoom ñuy continuer di ko wër di wër ki nga xamante si ni moom mooy Ami benn jour nag maire bi nga xamante si ni moo njëkkoon a dajeeg jën woowu daal di dajewaat ak moom daal di koy jël am ci lu mu ko daal di def bi mu demee nag moom xelam li mu daal di xalaatoon mooy que ni kii daal soxna su buur ba la may daal di nduróol lool kon xaaral ma jël ko yóbbu ko ci buur bi mu demee ba yegg ci palais buur bi daal di gësanteeg buur bi mu ko gisee mu expliqué ko loolu ni ko mën daal jën bi daf may daal di fàttali sa soxna si nga xamante si ni moom ngay daal di wër depuis temps yi yëpp rek ngir daal di bëgg a xam ci lu mu nekk jën bi nag moo gisee ba di yéeg yooyu yëpp moom may daal di daal di koy jox ni ko est-ce que doo ko xool bu baax ci la ko buur bi daal di jël affaire bi di ko xool bu baax a baax waaye nag xelam ba tey mi ngi daal di xalaat ki nga xamante si ni moom mooy Ami ci noonu nag bi loolu daal di jàllee ki nga xamante si ni moom mooy maire bi daal di jëlaat jën bi daal di yóbbuwaat ndax kat buur bi loolu des na ci xelam mi ngi koy daal di bàyyi xel bu baax a baax ba benn guddi buur bi tëdd di daal di nelaw mu daal di gént nag ki nga xamante si ni moom mooy soxnaam soosu di Ami mel ni
ku ko daal di feeñu di ko wax naan ko ay dimbali ma di wax buur bi naan ko dimbali ma di ko wax. buur bi nag daal di yeewoo ci ay nelaw bi mu daal di yeewoo xelam nag xalaat na li nga xamante si ni moom la ko kee waxoon muy maire bi, waaye tamit xelam commencé jaxasoo, xelam commencé téye si noonu rek mu daal di woo kookee nga xamante si ni moom mooy Awa. bi mu ko daal di wooyee daal na ko yow wax ma lu xew commencé koo gëdd. Awa tamit daal di tiit, bi mu daal di tiitee daal di koy wax daal na ko bëgg mu woon mu demee nii, lii kat nekkul woon sama yéene, waaye nag dafa dal di am loo xamante si nii dëpp ba ñu nekkee xale ba léegi moom moo ko daal di mas a am, man musuma koo am. loolee waral ma daal di def jëf ju ñaaw ji, daal di expliquer li nga xamante si nii moom moo daal di xew lépp buur bi nag daal di amoon lu ko naqari lool. taxul nag mu daal di koy def dara, waaye nag mu génne ko pale bi bàyyi ko mu daal di nekk noonu. ci noonu nag maire bi nga xamante si nii moo gisoon jën woowu di Ami, ci noonu nag moom mu daal di koy wax ni ko pour ki nga xamante si nii moom mooy Ami daal di mën a dellusiwaat nekkaat nit na mu daal di meloon, faw rek ki nga xamante si nii moom moo def jëf ju ñaaw ji nii di Awa, faw mu daal di koy réccu, faw mbir mi daal di koy naqari. ci noonu Awa bi mu daal di génnee commencé am lu ko naqari, mbir mi daal di koy naqari lool, muy xalaat xaritam bi nga xamante si nii fi ñu jaar yëpp tey ji mu dem def ko jëf ju ñaaw ji, dem ba ci côté yi dex gi maanaam ci géej gi toog di ko xalaat noonu. ci la daal di décider moom Awa daal di dugg ci biir ndox mi ngir daal di seet ki nga xamante si nii moom mooy Ami xaritam boobu, ginnaaw bi nga ko daal di soppi aw jën. ci noonu mu nekk di ko seet ba gis ay jën yu bëri, mu jékki-jékki rek noonu mu gis benn jën boo xamante si nii mi ngi nekk di ko wër naan ko génn ma ci li nga ma dugal nii, génn ma ci li nga ma dugal nii. ci noonu rek mu daal di koy tàllal loxo, bi mu ko tàllalee loxo rek mu jékki-jékki rek géej gi daal di yëngatu bu am doole, mel ni da leen a sànni rek ñoom ñëpp ci tefesu géej gi. bi mu leen sànnee noonu ndakate buur bi moom comme ni mu daan baaxoo di def rek daan génn di toog di xalaat ci géej gi noonu. ki nga xamante si nii moom mooy soxnaam di Ami, ñoom nag bi leen géej gi génnee rek ci tefes gi, ki nga xamante si nii moom mooy Ami automatiquement dafa daal di soppalikuwaat nekkaat li nga xamante si nii moom mooy nit bi mu daal di nekkoon. parce que maire bale waxoon ne ko ni ko ki def jëf ju ñaaw ji rek bis boo xamante si nii daal na koy réccu, ki nga xamante si nii moom mooy Ami dina daal di dellusiwaat melaat na mu daal di meloon. fekk buur boobu mi ngi daal di taxawoon, bi mu daal taxaw rek gis ni soxnaam rek melaat na ni mu daal di meloon, gis na ni am na ñun sànni ci tefes gi, mu jékki-jékki rek gis soxnaam noonu melaat ni mu daal di meloon rek, mu daal di daw, ñu daal di nekk di waxtaan, mu namanti ko ak moom. ci noonu nag mu daal di tourné demaat ci ki nga xamante si nii moom mooy Awa, fekk Awa mi ngi daal di sëgg di jooy di am la ko naqari ba bëgg a dee. mu wax ni ko li nga ma def nii nag naqari dama lool te duma la ko mas a baal, waaye nag duma la def dara, duma la tëj, duma la def dara, dama lay bàyyi ci dëkk bi ak sa jëf ju ñaaw jooju nga daal di def. bu ko defee gàcce googu noonu di nga xam noo koy daal di seede ak waa dëkk bi. ci noonu waa dëkk bi di ko xoolee bëti yaa defoon lu ñaaw lii du jabaru buur bi ak yéen ñaar seen ànd ni mu meloon, ngeen daal di bëggante woon loolu tey gi nga dem jëf ju ñaaw jooju. loolu nag moom mu dem ba mënatu ko supporter, mu daal di jël décision ngir daal di jóge fii nii yëpp, maanaam ba kenn dutu ko gisati. ci noonu nag ñu daal di amal ak feet gu rëy ngir feete li nga xamante si nii moom mooy dellu si waatuk Ami ci li nga xamante si nii moom la daal di jóge woon muy soppaliku yi nga xamante si daal di woon na koy soppaliku ak jën, mu nekkoon loo xamante si nii naqari woon na waa dëkk bi ñu bëri. ci loolu nag ñu daal di amaluk feet ndax kat moom soxna ki nga xamante si nii moom mooy buur dëkk bi la. bi loolu amee ñu daal di amal seenuk feet, ki nga xamante si nag moom mooy Awa daal di jékki-jékki rek kenn gisatu ko fenn, kenn déggatu ko fenn. ñu dem ki nga xamante si moom mooy Ami tamit di ko bàyyiwaale xel, mais gisatul ki nga xamante si nii moom mooy Awa. ñuy dem noonu ay at, dëkk bi continuer di wéy di dund seenu dund gu stable, dund gu normal, ñu nekkaat ci jàmm. waaye ba tey rek ki nga xamante si nii moom mooy Ami, moom donte kee tooñ na ko, waaye tamit donte waxoon na ko ni ko li nga def duma la ko mas a baal, teewul xelam mi ngi ci moom. ndax kat damay daal di fàttaliku mooy seenu xale ak bi ñu màggee ba tey jii nii ànd bi nga xamante si daal nañ ko ànd, nekkoon ànd bu rafet boo xamante si nii ñu bëree bëri nawoon nañ ko. waaye nag benn mbir daal di ñëw daal di koy yàq, donte mere na ko, mais mi ngi koy xalaat di wër fan la daal di war a mën a nekk. fu nekk mu bàyyi ko fa xel, fépp foo xamante si nii ñoom ñaar daanañ fa toog di waxtaan ak yeneen yu mel noonu, dem na fa ngir di ko daal di seet, mais mënut a gis benn yoon ki nga xamante si nii moom mooy Awa. daal na yónni ñi nga xamante si ñoo nekkoon ci pale bi di garde corps yi, daal leen wax ngir ñu dem wëri ji Awa ci àll beek yu ni mel ak yeneen place yi nga xamante si ni place yu wéet la, mais nag ñoom dañ laan wër ba sonn mais daw ñu gis ki nga xamante si nii moom mooy Awa. ci
noonu nag am ñenn ci waa dëkk bi daal di wax daan ne ñun kat saa yu jant bi di waaj soo dinañu gis kenn koo xamante si nii dafay daal di taxaw ci buntu dëkk bi daal di am lu mu muuroo noonu taxaw fa lu yàgg dina fa taxaw ab diir bu yàgg ay waxtu doog a daal di dem bi nga xamante si nii loolu nag yegsi na ci ki nga xamante si nii moom mooy Ami moom nag mu daal di jël décision nag ngir dem wëri xaritam daal di fas yéene génn nag dem ci biir àll bi ci noonu mu daal di génn di dox ci àll bi dem di doxantuwaale waaye tamit di bàyyiwaale xel fan la ki nga xamante si nii moom mooy Awa daal di war a nekk ci noonu muy dem di dem ba mu yàgg rek mu mel ni dafa jékki-jékki gis benn jëmm maanaam benn jigéen mu mel ni ku koy woo bi mu ko gisee nag muy dox di dem ba yegg ci moom bi mu demee ba daal di yegg ci moom dakate Awa la Awa mi nga xamante si nii ay at a ngi nii mu koy daal di bàyyi xel di ko seet ci noonu nag mu wax ni ko waa yow Awa fan nga daal di nekkoon ay jamono yu yàgg nii ma nekk di la seet depuis ba nga xamante si nii la fi xewoon daal dina fi xew donte nag naqari woon na ma trop mais nag métti na ma trop dem gi nga xamante si nii dem nga ko maa ngi la wër fu nekk yónnee naa fa lu nekk def naa ko ngir daal di lay gis Awa daal di koy wax ne ko man xam naa sa xol bu rafet xam naa ni doon nga ma jéem a bàyyi xel doon ma jéem a seet waaye man tamit fàttewuma la woon saa yu ne sama xel mi ngi woon ci yow donte li ma la def ñaaw na trop nag waaye nag gis naa ñi nga xamante si nii daan nga leen yónni ñu ñëw ngir daan ma seet mais nag man maa bëggul woon a génn ngir ñu may daal di gis ak yooyu noonu waaye nag tey jii li tax ma ñëwaat taxaw fii daal di lay nangoo gis mooy que dama bëgg rek nga daal di may baal àq ndax ba ñuy daal di mujjee gisante kat baaloo ma woon waxoon nga ma loo xamante si ni ba tey jii loolu dafa maa daal di jàppoon naqari woon ma trop ndax su ma sañoon nga daal di may baal ci àq jooju nga xamante si ni dox na sama digganteeg yow. bi mu ko waxee loolu mu ni ko man li amoon solo rek mooy nga daal di réccu li nga xamante si ni moom nga daal di def waaye tamit doomu aadama matul day def ay njuumte man nag baal naa la lépp li nga xamante si ni dox na sama diggante yow li ma bëgg rek mooy nga daal di ñëw ñu daal di delluwaat demaat ci li nga xamante si ni moom mooy ca dëkk ba dundaat dundu jàmm ga nga xamante si ni moom lañ ñu njëkkoon a xamee depuis ba ñu nekk ay xale ba tey bi mu ko waxee loolu mu ne ko man li ma def xam naa ko li ma def mën naa laa wax leen li waaye du lépp rek laa la mën a wax en tout cas nekk na loo xamante si nii du ma daal di mas a bàyyi ci sama dund nekk na loo xamante si ni tamit du ma ko daal di mas a fàtte man kay li may sàkku ci yow rek li tax ma nekkaat ci jàmm dundaat dundu gu stable mooy yow nga daal di nekk ci jàmm waaye tamit delluwaat ci dëkk ba dund gu normal te nga baal ma àq rek lii rek soo ko defee man dinaa dund gu stable waaye tamit dinaa nekkaat ci jàmm bi mu ko waxee loolu nag kii nag ni ko man de wax dëgg yàlla su ma sañoon nga ñëwaat ñu àndaat dem dëkk ba léegi nag ginnaaw forcé naa la ba sonn wax naa la ba sonn te yow li nga jël décision rek mooy continuer fii alhamdulilah kon naa jéem a def loolu ndax man tamit bëgguma leen loo xamante si nii dina la daal di naqari bi mu ko waxee loolu nag ñu daal di tàggatoo moom mi nga xamante si nag moom mooy Ami daal di am lu wàcc ci moom maanaam pression bi nga xamante si wàcc nekkoon na ci moom daal di xaw a wàññi kee tamit mer gi nga xamante si nekkoon na ci boppam muy di naqarlu li nga xamante si ni mooy ñàkk baal gi nga xamante si ni Ami daal dina koy bañ a baal ci noonu nag moom tamit mu daal di am mbégte ñu daal di tàggatoo daal di dem kii delluwaat ci dëkk ba commencé waat dund gu stable dund gu normal dëkk ba wéy di nekkaat ci jàmm ñu continuer di dundaat seen dund moom mu nekk di wéy di sëy ab sëyam waa dëkk ba am respect ci moom lool fonk ko lool moom Ami bëgg ko lool waaye nag ñu dem ba ay jamono yu yàgg ñu déggaat ñenn ci waa dëkk bi di wax daal ni ñun de am na benn jën wu ñuul lu ñuy gis fii woo xamante si nii lim ñuy daal di jox daal mooy que ni kii ak nit la woon ñenn ñi di wax naan est-ce que du Awa parce que la mu defoon ka tey jii mën naa këpp ci kawam ndax ka nga xamante si ni moom la ko defoon di Ami amaana loolu noonu mu daal di dindiwaat moo retourné ñëw daal di dal ci kawam ba tey jii ñu gis ko fii mu daal di mel ni aw jën wu ñuul kon nag yaakaar nañ ni moom la bi nga xamante si ni Ami daal dinay jot ci kàddu yooyu commencé di gàtt cooloo noonu ci la daal di yoree benn fleur dem ba ca tiim jën wi daal di ko koy sànni ni ko ay yow sama xarit am naa loo metti trop ci dem gi nga xamante si ni dem nga ko waaye nag du ma la mas a daal di fàtte du ma mas a fàtte li nga xamante si ni dund nañ ko depuis ba ñu nekkee ay xale ba tey di ñaan yàlla mu defal la jàmm ju bëree bëri kon fii la histoire bi yem mu nekk histoire boo xamante si ni kenn ku nekk si ñun war na see jàngatee lu bëri waaye tamit xalaatee ci lu bëri que ni àdduna nit ki lépp lu mu am rek yéene ko ko waaye soxor ak iñaan mën na laa yóbbee
lu sore sori foo xamante si ni sax foo woon ne mbir mi dina la fa daal di yóbbu lépp lu mën di doon bësanteel ak sa xol bu dee suñu borom la ko nattoo nga yéene kenn lu ñaaw jëlal sa xol bi nga jéem a tuub jéem a ñaan yàlla mu dindi la loolu waaye bul jéem a def lenn jëf ju ñaaw joo xamante si da nga koy jëmale ci nit ngir kat dafa am loo xamante si nii amoo ko. kon ma jox leen dig daje ci histoire bi ñu jëm di leen wax ngeen daal di abonné su ngeen abonné pare maanaam su ngeen bësee bouton abonné bi am na benn cloche bi génn ci wet gi ngeen daal di koy bës laal bi ci kaw muy tuddee notification loolu mën na leen a dimbale bu baax a baax ba bu ñu dugalee suñu histoire YouTube daal di leen koy mën a partagé kon ma jox leen dig daje ci beneen histoire bii di ñëwaat insha allahu rabbi